bari loolu sànq rek gis naa Facebook ku koy laaj te damaa gis man ñu bari di ma ci laaj ci lu demee ci xeetu demee noonu te ñoom ñëpp xamuñu li leen dal maanaam baaxul waaye dañ koy woyefal comme ay biir buy jooy wala ngay am constipation nga wala ñu lay jàmbat ñi fekkee ni góor ñi ñu ci bari sax seen awra yi lay delloo wala dootuñu mën a tey lekk ñu la ay man su duma mën a reer damay am problème wala damay tiit am ñoom sax dañuy dem ba maanaam dañ koy def ay rab di ci dem di ci sangoo fu nekk barki dem na ma ko koo xam ne nee na moom dem na ba gam nee na 10 ans mi ngi faju te bi ma waxee li ko dal bi ma waxee affaire rab laa ay Casamance la ko dalee xeet yooyu dama ko posé ñaari question mu tontu ma ci rek ma xam ni colopathie dong la amee waaw léegi nag dafa dem ba colopathie bi doon lu chronique ba di ko defal ay hallucination muy am yenn yu koy dikkal mu jàpp ni ay rab ko koy def fekk na li ko dal ci biir bi la waaw ma ni woon nag tey nga defal ñu ci live maanaam yenn symptômes yi ak tamit lu koy saafara kii laaj naan kii di caatum kees yi caatum seex moom mu doon faal moom la caatum seex maa ngi caatum seex yi la de waaw mi ngi nii de caatum seex waaw xam nga moom lañ tudde maradu xooloon mooy dafa am ay niveau bi ci gën a garaaw moom lañ tudde alxooloon alxasabi alxasabi nag mooy bu fa yeggee ci la nit ki di tàqale ko ak sagoom moom am na 4 fukki xeet yu bokkul te yooyu ma am yëpp nit ñi dañ koy jaawale yeneen i tawat maam kenn dal dëgg moom nit ñi li ñuy jàpp mooy kii seetaane ko jàpp wala li nit ñi di tudde rab wala ñu ne dañ laa sëf la dañ laa liggéey te fekk lépp colon rek la danaa ci lim ay signes yu bari yoo xam ne kum dal bay ba nga dem faju colon boo ko fajal leneen lu bëgg te colon du wér te moom mooy tawat si nga xam ne li muy njëkk a jàpp mooy xelum nit ki day njëkk a xoowe indil ko ay xalaat yu bari yu ñaaw ay xalaat yu sensible xalaat yu bari ci digganteem ak nit ñi digganteem ak jëmmi boppam digganteem ak tawat yi ba ñaawloo ko njort loolu bokk na ci benn ci yi nga xam ne tawati colon la beneen tawat du ko def colon rek ku koy def am na yu mu bokk ak tawat yi am na yoo xam ne moom rek ko bokk moom dafa bokk ci ay signam yi nga xam ne ku ko yëg ci sa bopp demal nga faji colon leneen loo ko mën a faj ak lu ñu la mën a wax da ngay sonn rek waaye du saafaroo ndax loolu du yoon wax su morom ni ñu bind lépp da ko réglementé min kulli shay'in mawsuunin da ko balancé lu ci nekk mu teg ko fa mu war a tege indi garab ya koy faj saxal ko fi soo bëggee loolu wér da ngay dem topp lool waaye ñaan ak dara du ko dindi tawat moom bu gàncax war a faj te tawat yooyu dañoo sensible ba nga xam ne nit ñi am na lu ëpp junniy tawat yoo xam ne dañ ko jël moomale ko leneen ndax ñàkk koo xam ña koy wax tamit xamuñu ko ñàkk ba nga ko ñàkk xam nag te téere yéen lii wala yéen leen jàngal te wérut nit bu defee nii nangam la bu defee nii rab la bu defee nii dañ ko liggéey boo sànnee péta bi boo sànnee kurus gi boo tëddee ci suuf si boo defee ay tomb boo fanaanee guddi yooyu yëpp c'est faux ay tawat la yoo xam ne dafay yàgg naka jekk ñàkk a jàng xam-xam bi nag yóbbu na nit ñi ci tawat yooyu yëpp ñu moomale ko ay yeneen catégorie léegi dafa bokk ci feebaru colon mooy nit ki bu tàmbalee xalaat yoo xam ne dafay maal maanaam xalaat yi day dadul baax ci boppam nga xam ne tawat su ne mën na koo tuumaal boppam jàpp ne moo ko dal léeg-léeg mu jàpp ne tawati rein ko dal léeg-léeg mu jàpp ne tawati xol léeg-léeg mu jàpp ne tawati foie comme res hépatique yu mel noonu léeg-léeg mu jàpp ne tawati suukar diabète lu ne lay xalaat bu ci tàmbalee dugg na dem faji colon loolu benn la ci ñaare mooy mu dem ba tàmbalee di ñaaw njort ci diggante nit ñi jàpp ne nit ñi daa am nañu ko def wala daa am ko nit ñi jàppal wala nit ñi dañ ko bëgg wala nit ñi dañ koo mere loolu da ko indi mu jàpp benn haine ci ñoom wala mu jàpp ne nit ñi dañ ko liggéey daa am ko liggéey tàmbalee di ñaaw njort ci nit ñi ak ni nit ñi di dox na dem faji colon beneen bi ci topp mooy mu dem ba di ñaaw boppam ñaaw njort ci boppam mu jàpp na moom mi sax du gudd fan ci ñu war a gàttu fan la bokk na dem faji colon loolu ci problème mu xalaat la wala mu dem ba yàgg mu tàmbali di gént ay gént yu sensible wala gént yu ñàng yoo xam ne yàpp ne gént yooyu dara la bu ko géntee bu demee ci sëriñ si dan naan ko yow dan laa sëfa dan laa liggéey ak fekk ne loolu dara wéru ci butiitu colon bi moo koy def amul benn bactérie ci doomu aadama buy judd ci nit mu nekk bactérie bu baax mu nekk bactérie bu bon lu dut ne ci butiit yi lay juddoo bépp bactérie nag
bu baax ci yaram di dundal yaram butit yi ñoo koy jur bépp bactérie bu bon baaxut ci yaram di yàqal nit butit yi ñoo koy jur bactérie rek ñooy traversé ci yaram yi mën nañoo dem ci cerveau bi mën nañu dem ba créer ay virus yu bon yi ngi seen mu dugg ci nit yëpp buñ ko wàll rek ci biir bi lay tàmbalee benn mu lekk lu baaxut wala mu naan lu baaxut wala li muy lekk amul vitamine yaram yi créer ay virus yu baaxut yaram yi nekk ci benn fonction bu ñuy tuddee accident mooy alxamale yi allati tusabbibu asharatan mooy système la nosug yaram bi dafa am noo xam ne bu fekkee noonu lay doxee day waral yenn feebar yi yomb ko lu mel ni cancer lu mel ni saaru hépatique yi lu mel ni saaru estomac yi yooyu da ko yomb ndax dundinu yaram yi liggéey boobu yaram yi di liggéey fonction boobu wasifa boobu mooy indi tawat yooyu te li koy waral mooy lu nit ki lekk ba mu naan ko ba yaram mi doxe noonu ba indi loola yooyu yëpp ay bactéries ñoo koy créer loolu bokk na ci li tax nit ki am colon boobu bokk na ci xeeti colon mooy nga toog ay fan demu wanag nit ki saa bu seeree rek seeree moom colon rek koy def ndax mbàq day reesal bu fekkee nit ki li mu nekk daa riisu sax ñu ne tem nit ki bu lekkee mbàq gi ak butit yu sew yi ñoo koy togg reesal ko def ko ñaari pàcc lenn li deret lay doon ñu envoyé ko foie bi mu garder ko jox ci li ñu war a jël jox yi war a segg ñu segg beneen pàcc bi ay dem àll lay doon mu génne ko dem àll yooyu ba noppee nag ci butit boobu lay dugg nit ki mën naa am semaine du dem wanag ñii 3 fan foofu tamit borom xam-xam yi taxawul nañ fi seetlu mooy dañ ne du jagee lépp loo gis ak seere la dañ ne nit ki bu fekkente même bu toog day toog 3 fan du dem wanag waaye saa buy dem wanag du am benn problème donte toog na 3 fan te demul wanag waaye bu demee bay dem wanag day génn normal dara du ko yàqal kooku séeréwul waaye ki nga xam ne même bis bu ne day dem wanag bu demee wanag dara du génn day wonk bay bëgg a dee wala muy génn air bi sànn rek mel ni ngelaw wala muy ngelawal lu bari kooku colon ko dal hémorroïde du seere nit colon mooy seere nit hémorroïde sarju bi mooy li ñu tuddee wenn der la woo xam ne deret dafay sol imma mu màggee ci biir wala mu màggee ci biti lay ñëw nag ca lay aju même ki seere dangay gis ne bu demee naan lay duur ba lay duur ci togg yooyu dem àll yooyu dëgëro mu togg ba mu yoram donte daa am hémorroïde bu ñëwee day génn hémorroïde colon mooy lay hémorroïde ñu bari dañ koy jaawale dañu ko am bu seeree rek wala biir bi yuuxu wala biir bi tàng wala mu toog ay fan demul wanag wala mu dem wanag mënut a dem wanag mu ne hémorroïde laa def fekk colon ko dal muy saafara hémorroïde ay addu wér hémorroïde moom jëru saafara lijjantil colon bi boo ko lijjantee hémorroïde du am benn problème baraana ko xam du seer def dara te teew nu ngi am hémorroïde ndax lay ñëw bu fekkee dafa dëgër bu ñëwee ci bunt bi du mën a agsi du mën a génn ndax hémorroïde bi dëgëraay bi rek dëgëraay boobu colon baa koy def soo naanee lay doon nag day dem togg ñam woowu def ko ndox donte am nga hémorroïde boo demee wanag mu génn kon lay ñëw ci ak yolamam ak ci ak dëgëram ak nekkam ci diggante bi loolu ci lay dem wanag di aj waaye ajuwul ci jëm hémorroïde bi nag mën na téye deret jox na deret jooju waroon na dem ci yaram mën na koo téye ba indi la ay feebar wala mu xëy xëy yuréeku di sotti ko loolu la hémorroïde def waaye seere biir buy yuuxu di solo ngelaw biir buy tàng nga lekk ay fan sa xel mi di teey di wëlbatiku yooyu yëpp colon koy def bokk na ci yi colon di def nga jekki dootu bëgg dara maanaam nga manqué li ñuy tuddee goût shawq mooy ak mos doo bëgg dara doo sawar ci añ doo sawar ci reer doo sawar ci ndékki boo nekkee sa mën nga bañ añ boo añee mën nga bañ a reer fekk colon bi mooy augmenté demal nga faju colon wala nga dem ba yàgg sax sa awra bi tàmbalee tuuti foofu nag am na tawal yu ko hémorroïde bokkal yu ko colon bokkal colon bi moo jiitu ci wàññi awra tapata leen kër yi am na ñu ko bokkal mooy moo ndoxum siiti dana koy def nit ki mën naa amee ndoxum siiti moo xam mën naa tax sidit yooyu banku ba awra am tuuti hémorroïde bi mën na koo lem ba awra bi tuuti waaye li ëpp ci lu koy def laa wax colon bi moo koy def day wàññi ay awra te colon boobu am na fu muy àgg infection daf lay yomb infection urinaire infection rénale infection naq infection awra yëpp ci colon bi la parce que mooy lépp lu baaxul ci nit ki rek butit googu moo koy denc léegi su ko dencee te génnul nag mooy créer feebar yu bon yi ngay dégg ci biiru nit li ëpp ci nit ñiy waxtu colon bi moo leen koy def li ëpp ci nit ñi dem ba àdduna safu ci leen dara
ba duñ mën a nekk ak kenn naqari deret ba foo ko toll bu ñu doon soxna sax fa set buñ doon liggéey mën nañoo xëy ba liggéey ba mere nit ñi ci loolu dara di tëju di beru na dem faji biiram bu ko fajut ñu naan daa dof ak daa wéré di li ëpp ci dof yi ngay seen ci Sénégal wala ci àdduna bi bu ndee téeméer juróom-ñett fukk ak juróom ba juróom-ñeent fukk yëpp kono moo leen daal buñ leen di faj leen faju seen biir duñu wér nit ñi topp bopp di faj rek fekk la ko tawa di ci bopp moom lu fay dem dafay yéeg ndax bopp yaxa fa nekk deret cerveau deret ji mooy dem ci yuur moom dara mun faa dugg lu du deret li ëpp ci tawal yi dafay signal rek foofa waaye la tax mu dal nit ki ca biir ba lay nekk te loolu li ci jiitu fi tawal yi benn jiitu ci kolon ngay gént lu bari nga ñàkk caf ko ci àdduna ba soxlaatoo dara nga mer beru ji naqare ja ba kenn mënut dëkk ak yow nga naan nit ñi dañ maa ba yow ni nga mel moo tax te li la mel li la ko def ci si biir bi la ne da ngay dem nga faju kolon mooy tawat si gën a yaatu ci tawat yi doonte tawat léegi moom tawat yëpp a pare mais kolon ci jiitu moom ndax lépp loo lekk baa nga naan foofu lay mujj te bu ko dencee bu yeggee bu gën mu sos fa ay bactéries yoo xam ne surtout nag bu àggee ci li ñuy tuddee alxoolonol adabi kolon bu augmenté maara day taali nit ñi mën nañ ko jiñ saytaane mën nañ ko jiñ ak ndëmb mën nañ ko jiñ ne nit yi dañ leen a liggéey mu dem ba créer sa yaram mi ay hormones yoo xam ne hormones yi dañuy bañ yenn barab yi ba barab yooyu boo fa demee mu daal la ñu ne kon la ko daal ci barab ba la nekk fekk na déedéet yooyu yëpp day am foofu tamit am na tawat yu mu ci xawoon ni rôle mooy lu mel ni tawati estomac dana koy def tawati asma yi dana koy def mooy am barab yu ñu bañ am ay situation yu ñu bañ yooyu yëpp dafa jar nit ñi comprendre ko ba suñ ko defut dañuy dem di faje loo xam ne fekk du ko fu ne ñu dem fa nag te du wér te fekk li koy faj lu yomb te garab yi ñuy wax yëpp li koy faj lu yomb la koloo dana ba nit ki sax maanaam du bëgg a gis kenn day tëju rek boo doon lim yi mi def ëpp na ñeen fukk mais dama cee lim lo rek pour ñu xam ne kolon yooyu yëpp dana ko def ba ku yëg ci yooyu ñu wax benn bu fa nekk di faji lenn lu dul faji kolon nag boo koy faj li ci gën a gaaw te man koo faj mooy li ci mooy xobi laurier ñetti xobi laurier nga baxal ko ci ñetti kaasi ndox kaasi ñuy ndekkee ba mu bax juróom-ñetti minutes nga def ci kuddu góor ga tegg ko naan benn kaas suba benn bëccëg benn ngoon nga wut tànn mu ju doy ba bisa nga jël ci juróomi tàndarma te saxal ko ngay lekk pam bu wet bi ñaar suba ñaar ngoon te saxal ko ngay defar lu mel ni si nga jël dañ ci bu la neexee def ci diwu olive nga defar lu mel ni si koom-koomboor di ko naan dara te newu ci ak si karo te wat wàññi café nag parce que kolon du jage café daa baaxul kolon mooy bañ café day bañ café gu bari day bañ ataaya ju bari jëmmi café képp ku nit ki naanee lu bari mën na ko juróon mer moo xam ne kenn mënu koo xam naqay dara ndax lan caféine bi mooy tax caféine bi dafay ëf xol bi muy fuuru baraatee kuy jàmmat feebaru xol jàpp ne xolam la fekk na kolon bi rek moo ko dal kolon bi am na bu ñu am bu su normalul mooy saa boo jëlee sa xol bi di battre bu gaaw di palpiter lu sori rek demal nga faju kolon boo ko jëmee du feebaru xol du dara wala ngay jékki di tiit ci àdduna bi wala nga tiit ci sa bopp wala nga tiit ci nit ñi wala nga jékki ragal nit ñi ba di leen làqatu demal nga faji kolon soo bëggee wér kon bokk na ci yi koy faj tamit nga am vinaigre pomme boobu soo xëyee nga nugal kaasu ndox jël kenn ku du sotti ci yëngal daal di naan ci bokk ci yi koy faj la bokk te mboolem yi faj kolon yëpp nag day fajaale hémorroïde ñu bàyyi xel lool ndax kolon mooy ndey ji da ngay gis ko am kolon am hémorroïde am gastrique am estomac am ulcère parce que yooyu yëpp ñoo bokk benn ndey feebar yi dañoo am ay classement comme dañoo am ay famille am na ñaar fukki feebar yoo xam ñoo bokk benn famille nga gis téeméeri feebar bokk benn famille noonu nga koy fekk tamit ci garab yi gàncax yëpp gàncax boo gis am na famille bu mu bokk nit ñi ne nit koo gis am na ci famille bu mu bokk famille boobu am na askan noonu la gàncax yi mel noonu la feebar yi mel noonu tam lañ koy jàngee ci xam-xam kon ki bëgg a faj kolon mën naa jël yoonu waaye yàlla war a waxtaanee ko nag kii faj kolon mooy sunguf meew mooy naani gaz gi am na gaz amul gaz baal naan gi ngay naani boisson yi am na suukar bul naan am na gaz bul naan amul gaz bul naan naani si li ñuy tudd ay si naturel moo ëppatee moo gën a tee dansé parce que niñ koy suukari moo tax si naturel la koy nekk mooy nga bañ caa def suukar booba la ferñeent yi ëpp mi ngi mel ni buy fi ne li muy baax lépp
balaa baax mooy nga bañ koo suukar boo ko xasee suukar wàññi nga ferñeent yi wàññi nga njariñ yi wàññi nga minéraux yi comme calcium bi potassium bi sodium bi et cetera cuivre magnésium bi manganèse bi zinc yëpp wàññi nga ko boo ko suukaree kon naan naturel suñ koy wax maa bu mënta ñàkk am suukar tamit daa war a damm dëgg waaye nit ñi ni ñuy suukar fii naan naturel yi suñ ko xasee suukar noonu moo yées sax naa ni tubaab yi defar da ngay gis koy defar suy bisaab dem def ca yeneen yu ci bokk amatul ay njariñ rawat na nam koy suukaree bisaab dafa forox jinjeer dafa forox nga suukar ko ba amatul forox gaa gi deñ seetal bisaab ni mu foroxe ñam yooyu seenu forox dañoo forox asali yi maanaam dañoo forox te binduk suñu borom yàlla mën a binduñu forox boo ko suukaree ba yëgatoo forox gi nag mooy waaye yow li ngay naan taase la kon bisaab boo koy suukar pour mu bañ a am suukar sax mu gën waaye day war a woyof bu mu foor tamit soo demee mënu ko ñàkk suukar mu dam mu digg waaye suukar bisaab ba yëgatoo caf gi ba booy naan suukar ngay saf yaa ngi ci erreur la ngay naan amul njariñ te dalay jura ay tawat kon ki amee kono war naa wattane ko naani yii xew léegi ñu naan naani bu waaso nga xam ne lu ne lañ ciy def bam neex baaxu naani gaas yi baaxu naani bu waaso yi baaxu ci café gu bari baaxu ci ataaya ju bari baaxu ci sunguf même waxaale moom diw dooru ñëw gis nga tawati biir yi suukar lañ gën a bëgg waaye suukar ci gën a bon kon ki nit mooy faj yenn feebar yi dangay xool yi yooyu nga watte ko ba pare door a jël yoo koy faj kon loolu lañ mënoon a jàllale ci kono ndax amuñu waxtu doy waaye looñ joti jàngal def naa doy na sëkk moom donte nag kenn mënu ko jàngal ba jeex waaye moom lu ne lañ koy tuumaal ay rabat ci neeg saytaaneeg liggéey ak nit ñi di sonn rek fu ne nga dem fa waaye gis nga yàlla lim tëral kafu ci réewu ci règlement yim tëral li feeg jaaroo ci moom dalay xool rek du nit waaye day jëflante ak nit feebar bi nga feebar gàncax ko war a faj nga bañ koo faji gàncax dem naan rab la jinni dalay bàyyi di la xool rek sëriñ bu ne nga dem wër Sénégal fu ne nga dugg fa ala fee nga toog ñàkk pexe war nga dem ci docteur yi duñ ko mën a faj ndax te feebar ko moom patron ku am ak ku ñàkk ak ab sëriñ yëpp ab dongaak ñëpp lay daal koo mën a doon li ngay dundee boo ko xoolul mu daal la ngay ab docteur ngay nit simple ngay nit ngay kilifa nga doon comme man sama saar gi ngay ab dak dong dib donga nga am alal nga ñàkk alal nga wér di kono mën na laa dal boo bàyyiwul xel li ngay dundee c'est très sensible moom waaw loolu daal laa ci mën a indi ci tënk yooyu moo xam ne moo koy faj nag foo mën a dem ci àddina moo koy faj lu koy faj lu yomb la boo duggee ci marché bi am ñetti xobi laurier ñu baxal ko ci ñetti kaasi ndox mu bax juróom-ñetti minute nga def ca kuddu warga kaas suba kaas bi ca kaas ngoon juróomi tàng na bët bu set pom bu weex suba ngoon diwu pom bi xel ci ku def ko ci kaas def ci ndox nu ko ndox def ci naan benn yoon ci bis bi yooyu mooy faj kono du la neen te képp ko jël balaa mat weer da nga gis li ma wax parce que loolu mooy li xam-xam jàngale depuis ñuy jàng xam-xam fii adduna xam-xam di fi wàcc borom yonente yi di ko jàngale ci aadama ba fii borom xam-xam yi di ko jàngale loolu rek lañ ci jàngale mooy doomu aadama gàncax a koy faj gàncax a koy dundal amut la neen tawat yi ngay dégg yëpp buñ ko fi bëggoon a jëlee lu yomb la mooy dañuy dem jël gàncax mu jeex na fa xam-xam ba nekk rek ndax garab yi cosaan yi tamit boo ko jëfandikoo te jëfandikoo ko ni ko xam-xam jàngalee wala jëloo ko ci quantité bi nga ko war a jël wala xàmmiwoo garab yi nga war a jël wala feebar bi ban garab a koy faj dalay lor alhamdulilah nag ba fi xam-xam bi nekkee moom nga xam ne borom xam yi bind nañ ci lu doy sëkk kenn ba du indi feebar bu xam-xam jàngale bi ni ñu koy faje feebar yi am tamit borom xam-xam yi nëppoo nañ ci depuis junniy at ak léegi nit ñee ko jàngul rek waaye liñ ci bind ay kàggu yu dul jeex la tubaab bi sàcc nañ ci kàggu yi lu baree bari wëlbati ko di ci commerce lii rek la. léegi kon sëñ bi benn bi nga xam dafa taqaloo ak kono mooy estomac dafa bari ñu ma koy laaj ci def maanaam ni muy manifesté woo. waaw mën ngaa gis ko amee estomac képp te du amee kono mën ngaa gis ko amee kono képp te du am estomac mën ngaa gis ne ku boole ñaar